xam ni bokkul ci moom laa bëgg a wax nga xam ni bokkul ci Cheikh Ibrahima dafa dem jàng xam-xam ba am ko toog di jëfandikoo la mu gis ci téere yi fa ci ak déggal toll foofu la roq bi ne ndax soo gisee alquran di wax naan anna allaha bari'un minal mushrikiin wa rasuluhu bul wax wa rasulihi de soo ko waxee wax nga erreur bul wax wa rasulahu soo ko waxee wax nga erreur te li may bëgg andi nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwu ko fi loolu mooy xam-xamu naxwu bi Seydina Ali déggee waa ji di ko wax ni anna allaha bari'un minal mushrikiina wa rasulahu daanaka dafa xaw a xëm ndax dafa mel ni ku tëkkale yàlla ak yonent bi ci la waxee nag kañ wax Abul Aswad ad-Duwali ni ko nag lii faaw ñu jóg ci lii ndax duñ ko bàyyi nii rek ñu soppi alxuraan ji ndax saa boo waree long boo maasee yat rek yow nga xam ne soppi nga wax ji arab noonu lay tëddee moo tax nag mu woo ko ba mu ñëw mu ni ko unhu zaaka nahwa loolu mooy xam-xamu nahwa ma leen a xamal ne yonent bi jóge na fi ba Seydina Ali ñëw xam-xam boobu doog a feeñ waaye ruq bi foofu la nekk man fu ma mën di xaawi koo rek xam ne ni ci Seex loolu laa jëm yéen jàngkat yi wali kulli sha'nin rijaalun wa xaassa yéen a tax may wax li may wax ku ne xam nga ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo nee Muhammadu teg ko fële waaye baat bi soo tegee jaa ci kanam sañ ngaa wax jaa Muhammadu waaye boo nee raaytu sañu wax Muhammadu soo ko waxee wax nga erreur soo nee raaytu Muhammadan ngay wax waaye soo nee marartu bi Muhammadin ngay wax lu tax nga ni jaa Muhammadu ni raaytu Muhammadan ni marartu bi Muhammadin te bi baat bi benn mbokk yi lan moo ko dugg ba tax mu soppi fii jaa ba nga ne Muhammadu danga faa'il la dafa rafaa ba nga ne raaytu Muhammadan foofa dafa nasab ba nga ne marartu bi Muhammadin foofa nasabut rafaawul dafa kasra baaga bu dugg moo tax mu doon loolu li may wax nii yonent bi jàngale ko woon de waaye alxuraan moom la ba jeex li may wax kenn du ko weddi te Muhammadu laa wax de waaye boo nee jaa ni Muusa pourtant Muusa ni Muhammadu def la def waaye fekk ko fa lonk ga de boo nee raaytu Muusa ni Muhammadu def la def Muhammadan waaye fekk ko fa ñaari maska loolu nga fa fekk ba tey boo nee maratu bi Muusa waxu bi Muusa de ñi mi woo ko wax soo ko waxee wax nga yéene sëñ bi yéen nga may dégg da ngeen loolu te pourtant ñetti masque yi ma la wax léeg-léeg nga dem am foo xam ne lonk ko du fa nekk de ali fa fay nekk. À vous, le complexe en bord de mer. La détente. Et double dose. nga dem boo xam ni doo fekk alif de waaw nga fay fekk léeg-léeg nga dem boo xam ni doo fekk alif waaw nga leneen nga fay fekk am feneen foo xam ni nag yooyu yëpp doo ko gis moom na koy natale rek danga koy natale rek foofu nag fi laa bëgg ngeen ubbi seeni xel yéen yaa ulil albaab ubbi seeni xel xam kan mooy Cheikh Ibra Fall foofu laa leen di waxee nii l'islam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moomu ko maa ko wax daf cee bay waaram nam ko war a bayee
Ibrahim huwa samaakumul muslimin min xamlu. Seydina Ibrahim moo ñu ko tuddee bu njëkk waaye ñoom ñëpp soo dajalee ci benn groupe ñu xoolu amanna billahi wa ma unsila ilayna wa ma unsila ila Ibrahim wa Ismaahil wa Ishaqa wa Yaquba wa lasbaati wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. ñëpp foofu nga leen tënk wa nahnu lahu muslimun. pourtant ñoom de ni ñu bàyyee seen tool ak ni ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bayee mbay nii wuute na waaye bu leen teqale. inna alladina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna allahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna allahi wa rusulihi nga xam ne dafa gëm yàlla gëm yonente bi ba pare bëgg a teqale yonente ci des ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yemu de wa yuriduna an yattaxizu bayna zalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan. booy wër yii fa dëgg mooy kooku. kon ñoom ñëpp dañoo bay seen mbayin rafet. sunu jàmbaar ji ji Seex Ibra Faal yonent bi moo wax ni wa man aslama diinan wala wa man ahsanu diinan mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin. ba noppi wattaba'a millata Ibrahima hanifan wa ma kaana minal mushrikiin. kan moo gën a rafet diine ki jël boppam jébal yàlla wax leen ma kan la. moo tax sunu borom ne Ibrahima wattaxasallaahu Ibrahima xalila dafa jébbali boppam yàlla ba taxaw di wax baayam loo xam ni kenn mësu koo dégg. yaa abati li ma ta'budu maa laa yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'an. yaa abati inni qad jaa'ani min al-hilmi maa lam ya'tika bihi maa lam ya'tika yaatika la woon lam di dund gu moo tax ñu dagg yaaga. la may wax jàngee xam nañ ko de. kon fattabi'nii ahdika siraatan sawiyya topp ma gindi la. ñoom kooku foofu la ko sunu borom gindee moom Seydina Ibrahima foofu la sunu borom jaarale mbir ma te ci ak lislaam dong la doon woote. Sëriñ Tuubaa nag bi mu dikkee dafa jàngale alxuraan ne ci di doomi daara Maam Mor Anta Sali di wajuram yor daara jàngal mi baree bari suñu borom dogal mu génn àddina ba am ak juróom benn weer lañ wax sanatan wa siyaada. mu xëy benn bis taxaw ci digg daara woo ñëpp ñu taxaw ci kanamam mu ne leen ala man kaana sahibana li taxallumi fal yanzur li nafsihi wal yëkwi li jinsihi aw wal yadhhab haythu shaa. ku fi jàng andi woon bis na ki tey xoolal sa bopp nga dem fu la neex waaye bis na ki tey wa man araada ma aradna fal yasir bi sayrina. ku bëgg li ma bëgg na nga dox ci sama doxin. jàmbaar yu bari te gëstu am xam-xam xam nañ ni ba Sëriñ Tuubaa di wax loolu Cheikh Ibrahima fa la ko fekk. am na bu la ñu xeeb ba ñun waa kër Cheikh Ibrahima yi suñu baay bii di Sëriñ Mbàkke dégg naa mu woy ay woy yu am solo yu neex te waxtaan ke dañ naan am naa la ko woy te pourtant moom moo ko woy. id xaala rabbuka aslim xumta murtahilan
ilal xadimi bila kibrin wala natari aslim ngoogu la wax ñëpp loolu yàlla wax ñëpp fa in haajuuka faqul aslamtu wajhiya lillah wa man ittabaani wax qul lil lazina utul kitaaba ne leen a aslamtum fay aslamu faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama alayka al balaag loolu mi ngi ci biir téere kenn du ko weddi mooy buñ dàgg seen ak yow wax leen ni leen jébbulu leen bu ngeen jébbuloo de da ngeen mucc da ngeen gindiku kon mbir mi ci njébbal la ne te xadis ba ma wax ne waman maata bi xayri bayha maata jaahilan waman maata jaahilan fan naaru xul awlaa bihi mooy ku faatu te jaayante woo faatu nga ci réer ku faatu ci réer nag sawara moo la gën a yey hadis ni man ataaha al amir faqad ataani ku topp njiit rek yonente bi neen topp nga ma waaye ku ko mooy nga ma Sëriñ Tuubaa yonente bi feeñ ko nag ci Mbàkke Kajoor ni ko rabbi da koo digal de fi lu amru la asxaabaka bil himma wala turabbihim biddas mooy sa mbooloo mi yal leen ci himma te bu leen yare ci jàng kon sëñ bi wax na ko fa maa awsalta man salaku biddasi wa suwari sëñ Mbàkke Fall wax na ko ñi la topp àggale wu leen ci ay jàngati ay tari de wala ay saare Alxuraan déedéet wala soo leen ci àggalee kon ci max naa nga leen ci àggalee waaye laa bil xaw li booy wër ku set bi ci bokkaale dikkal fii kër Cheikh Ibra boolewuñ yàlla ak dara yàlla yéen ñi yàlla defal xiwal ngeen koy weddi yéen yéenay bokkaale yàlla ndax lu tax mu def ko ngeen weddi ko kon Serigne Touba ak daje mag Cheikh Ibra xam ngeen ni moo ñu may li ñu bëgg ndax murit bu ne la mu gën a nuroo morom ma la muy ñee morom ma mooy la mu ko gën a nuroo Cheikh Ibra bul wax ni mukk Serigne Touba Cheikh Ibra da koo neexal déedéet mooy boo ko waxee ba tey wax nga erreur ndax juróom-ñaari at la ko baax ka waxoon ni dem na ko di bayal diine waa kooku nu muy ñëwee fa ponkal moo xam ni day def lu yàlla tere am da ngaa wax ne juróom-ñaari at gàddaay yoon dem di bayal diine dañu bëgg ci moom ndax lu tax mu ren def lee jël lii jël si nanguwaat ko kon sëriñ Touba ci boppam moo def ba noppi ne li ma def ku ko weddi wala nga sikki sàkk ko nee na essayé ko man shakka fi zalika fal yujarrib wa man yujarrib baa bi taxarrub te yàlla day waxee noonu wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina faatu bi suratin min mislihi tey wad'u shuhadaakum min dunillah in kuntum saadiqin mu ni fa in lam taf'alu te sax walan taf'alu du ngeen ko def te xamu leen sax mënu leen ko mbir mi kon mooy ragal yàlla yonente bi feeñu Serigne Touba ni ko yaral sa mbooloo mi ci himma nag gisuma ci lu gën a rëy àgg ci yàlla bëgg àgg ci yàlla itte ju gën a rëy àgg ci yàlla man gis foo ko waaye gis wax na ma ko wax te ñu bari dañoo bëgg yàlla waaye xamuñu ko sax ba koy bëgg dañu bëgg waaye yàlla Cheikh Ibra dafa xam boroomam sori ci boroomam sunu boroom feeñu ko ni ko diw demal ci moom mu andi la ci man Cheikh Ibra kenn jàppul ci loxoom ne ko li nga bëgg kii moo ko yor ndax dañu Serigne Touba
li ma bëgg di ko wut mënuma koo ñàkk ba tax na ki ma sama borom joxoñ boole maag moom su ma ñëwoon ñu ne ma laaj fii lañ ko def fii lañ ko denc li ma bëgg dinaa ko am loolu moo ko wax law lam aji ahadan mimman hadihi sifatuhu illa xabrahu la ballaghani sidqu niyati fi amali su ma ko doon seet bañ ma fii lañ ko def li ma bëgg dinaa ko am kon mënu koo ñàkk waaye nag la ko sëñ bi tontu loolu mooy li nga bëgg mën naa am rek ndax yonent bi su fekkoon fekk mu ci suuf dara ci ay xeetam lu dul asamaan si nga xam daana ko tiim ak biddiw yi nga xam daana ko xool waxuma alxuraan de waxuma xadiis boo mënoon tegtaloo lu dul lii nga xam daana ko tiim asamaan si mu leer na ma yonent bi li daana ko tiim daana xool biddiw yi li ma bëgg dinaa ko am xanaa loolu mooy li nga bëgg mën naa ne kon ñi jàpp ni Cheikh Ibra dafa yaafuus wala dafa ragal wala dafa bëgg lu yomb ñoom ñoo xamul li Cheikh Ibra doon dund mooy lan xalaat leen bu baax a baax Cheikh Ibra moo ne Serigne Touba wa inni ubayyihuka ala an la uhta min ad-dunya bi shahara innama hamillah wa daarul aaxira maa ngi jaayanteeg yow ci ni adduna ji bu ma fi jox donte ab karaw la sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima ko Sëriñ Tuubaa de ni ko maa ngi jaayanteeg yow ci ni adduna ji soxlu ma fi donte kawar bopp la man sama itte mooy yàlla ak ëllëg yawmal qiyaamatil akbar waaw yii wax ndax dégg ngeen lu ma sa gën a lu gën a rëy nii kon lépp loo gis ci àddina jàpp ni moo tax a jóg seetlu rek loolu tax ko ndax sama itte yàlla rek la kër gu mujj ga yàlla nag mooy defe noonu mooy def ku bàyyi lépp ngir moom lépp daw wut si la ngir bàyyi gan ko bàyyi yàlla moom noonu lay defee Sëriñ Tuubaa mii bi muy jóg himma rek moo ko yëkkati moo ko tax dem ci géej gi ndax xam na ne li mu bëgg xam na ne ay rakkaadu ko maye ndax kon du dem fenn de su fekkoon li mu bëgg ay rakkaadu koy maye du dem fenn ndax dem na ba jàkkaarloog yonente bi musaafahatan mooy ni ma jàkkaarloog yow di wax yaxasatan laa manaama sëñ bi géntul de dafa jàkkaarloog moom musaafahatan la wax muy wax ci ay tuñam mu koy dégg bu li mënta nekk nag mën a nekk soo ko waxee alxuraan ni la waxoo dëgg ndax wala waa am na quraanan suyirat bihil jibaal aw qutixat bihil ardu aw kullima bihil mawta bal lillahi al amru jamian nee na alxuraan man nga koy woo montagne sax mu doo ñëw fekk si la lu baax ñëw fekk si la alxuraan waaw man nga koy xar suuf si bu la neexee Moussa de pourtant bi mu xar géej gi yat bi mu yoroon dóor ko ci géej gi mu xar bu ko dóoroon ci xoli gaa yi xol yi nooy noohin ñaata at la def junni at bi maa ko juróom fukk dem na ba mer 40 personnes la am ba mu wootee ba naan rabbi laa tasar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran innaka in tasarhum yudillu ibaadaka wala yalidoo illa fajiran kafaara ñii dañuy réeral nit ñi rek mënuloo leen dara sunu borom ray leen ñoom ñëpp faat leen ñu jeex pourtant kooku boobu mer na te xoolal leen dund xoolal yonante bi 103 ans la dund ñaata junni ci ay jullit def bàyyi ñuy dem waaw nga ne inna allah ala kulli shay'in qadir ba pare ni Sëriñ Tuubaa mënta am kon yow mi wax yow mi weddi li yàlla def sa bët tege ci yow yaa bokkaale yàlla te loolu musu fay jóg yonent bi lim bàyyil diine xare yi ngeen dégg yëpp bi muy am ci lislaam
bi yonent bi demee wala bi muy toog jàkkaarloog ñoom naafiq yaa ngi jàkkaarloog ñoom ñëpp mu leen di xàmmee moo tax mu jël fitna teg ko ci kaw jullit ñi ngir bëgg a segg ci ñoom ba xam ñan ñoo ci dëggal ak ñan ñoo ci waxu dëgg maa kaana allaahu li yataral mu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiizal xabiisa min at-tayyib nee na yàlla du leen bàyyi li ngeen wax rek de foog mu segg leen ba xam ñan ñooy wax dëgg ak ñan ñoo dëggal ñan ñoo dëggalut loolu moo tax fitna yëpp am moo tax Serigne Cheikh Ibra bi mu ñëwee Mbàkke Kajoor moom moo ko nettali de Cheikh Ibra ko nettali nee nañ 1922 la lettre bi mbind mi ma yor ci sama bagage yi bàyyi laa ko jëlee sëñ Modou bi comme neex boobu ma laajee woon la ko 1922 bi Alaaji Malick Si nelawee Cheikh Ibra dafa toog ci Gébbu Faal daan ne waa Alaaji Malick bi mu nelawee ñu Tijaan yi def am ko wax loolu Cheikh Ibra ni ko Cheikh Ahmad Tidiane Sëriñ mi doon borom wirdu wi bi mu faatoo nu ngi defoon daan ni ñëwuñ fi maag Sëriñ Bamba ngir maasale ay tarixa dañ fay ñëw ngir woote rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak saxalal ko lépp loo xam ne daf bëggoon mu sax génneel ko lépp loo xam ne daf bëggoon mu génn nee na ci loolu nag ci laa waxi Sëriñ Tuubaa ni ko waxal dëgg nit ñi ñu dégg ma wax leen dëgg ñu gis ñu suufeel xibaadul xoloo miya te yëkkati xibaadul xidmatiya daat ni wal fitnatu ashaddu min al qatli wal fitnatu akbaru min al qatli loolu seen laa ko wax de du samay wax daat ci teg daat ni lan tanaalul birra boo dine lan ja xam nga mooy lan tanaaluunal birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun da ngeen am lu baax da ngeen am lu baax hatta tunfiqu ji tunfiqu la woon de xataa jaa ko nasab moo ko dagg bu ma dagg noonu lan ji ba ci duggee moo tax nga dindi noonu nga lan tanaalul birra damay wax kenn du ko weddi boo xam dara mbaa ko weddi dëgg boo xamul dara rek dégg nga yooyu da cee bari dafa bari ci alxuraan loolu rek mooy tiir ba mu jeex tujaadiluuna ahlul kitaab waaye laaja ci dugg mooy wala tujaadilu te tujaadiluuna la woon de ahlul kitaab tere ga moo tax ba ca laaja duggee moo tax ñu dagg nun nga sànni dégg nga mu ne Cheikh Ibrahima lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuun du ngeen am njekk du ngeen am teraanga du ngeen am la ngeen gën a bëgg lu dul ngeen foog la ngeen gën a bëgg jox yàlla ma jàpp ni nit ki leen gën a bëgg Cheikh Ibrahima laajoon na ko benn fóore ne ko ndax man ngaa dagg sa nopp bi joxe ko ngir yàlla mu ne ko déedéet ndax man ngaa dagg sa tànk joxe ko ngir yàlla mu ne ko dama ne kon sa jëmm nga gën a bëgg te innama amwaalukum wa awlaadukum fitna loolu la jaam ñi gën a bëgg moo tax Cheikh Ibrahima fab lépp jébbal Serigne Touba lam yabqal munta nay shay'un mimma dunaha nit ñi nag ni lu baax wax naa ko benn waaye rek bu yàggul ma ne ko bi ma koy wax sax am na sama ñaari dooma bàyyi yu ko fekkee bi may woot di ko laaj dama ne ko yaxtasu bi rahmatihi man yasha wallahu waasi'un alim dégg nga qul innal huda hudallah an yuuta ahadun misla ma utiitum aw yu'ajilukum bihi inda rabbikum qul innal fadla bi yadillah qul innal fadla bi yadillah waaye yaxtasu nag bi rahmatihi man yasha wallahu zul fadlil azim dama ne suul fadli boo nee fuu ci li si mi juróom la bokk al fadli ma ne ko dafa maxrifa da ko maxrifa dafa ko nakkere de nga dem ci fan xalabu bi nihmatin minallah wa fadlin lam yamsashum su'un
wattabahu ridwanallah mu ni sunu borom ni wallaahu zu fadlin azim fee amul la alif ak laam de fii dafa am mahrif fii ko mahrifal fee mu nakkiral ko mani naar bi lu tax fii di mahrifa fee di nakkira mu ne ma fii dafa tudd rahma kon rahma da koo mahrifal ridwan nag ridwan moom nu ne la ko waaye mën a amee ngërëm waaye Cheikh Ibrahima nag goj ak baax ak mu simiñ àgg ci yàlla ba mu am jërëjëf soxna góor ci njaam bari naa fi sang nag waaw dañoo dëgër rek waaye bari naa fi sang waaye sang yi jóg leen waay dégg nga ñëw leen waaw même tuuti rek maa koy léegi mu jeex léegi mu jeex waaye fi ñu toll nii di waxtaan ñi amee xel tey xalaat dañoo war a taxaw jàngat mbirum Cheikh Ibra mën naa koo wax ci Cheikh Ibra Fall ki dàq jaamu yàlla fii buñ tegee fii te gën a ndaw ci kër Cheikh Ibra tëkkale ko moom du ñëwul ni maa ko gën waaye jullit gis nga li yéefar kéefar xajul ci jëmmi doomu aadama xaju ci xam nga lu tax ki mën a jël paaka jàkkaarloog moromam ñu ko bojj mu dee foofu xam nga du jëmm ji de loolu jëmmi doomu aadama attuna ko bu ko suñ borom defee ci jëmmam jëmm ji xaar waaye xol baa ko attan xol ba xol nag fa la yàlla yi dëkk fa la lu bon di dëkk yow ma laa yanfahu maalun wala banuun wax leen illa man atallaha bi xalbin salim xalbun salim boobu moo fi indi Cheikh Ibra dëgg la waay la ilaha illallah la ilaha la ilaha illallah dañu la xamul woon waaye ñi doo seen maram la gafal ya muhdar ya sayyid al wara alayka salam allah ya man ma baynan ma hiwatini yan jële bu dee alxuraan lañuy sukkandikoo wala ñuy sukkandikoo diine bu dee moom lañuy sukkandikoo li ma wax danañ ko dégg bu baax a baax sëñ bi dafa wax ne sëñ Mbàkke sunu Mbàkke dani ataaka mawlaaka xilman min ladunhu fama aw salta man salaku bid darsi wa suwari dana ko suñ borom moo la jox xam-xamu la duni yi te yooyu mat na 3 téeméer ak nangam yoo xam ni xolamaa yi xamul sax tur ya dégg nga sunu borom nag dafa bari ñoo xam ni dañoo mel dañ ko comprendre te comprendre luñ ba tey jii comprendre sunu borom ndax damay wax ni Seydina Adama alayhi salaam ba mu nekkee àjjana sunu borom moo ko digal ni ko laa taqraba haadihi shajara fa takuna min az-zalimin sunu borom moo ko digal
léegi iblis moom ku ko tëbb kàttan moo ba mu dem ni ko hal adulluka ala shajaratil xuldi wa mulkin laa yablaa iblis la suñu borom dañ ko bul laal garab gi dégg nga bul laal garab gi la ko wax iblis ñëw ni ko hal adulluka ala shajaratil xuldi wa mulkin laa yablaa ndax duma la tettal garab goo xam ni soo ko laalee ak nguur ngay am goo xam du ràpp mukk ci àdduna nguur gi du jeex te suñu borom ne ko bu laal garab gi waaye kóllëre ga suñu borom kóllëre moom ne wala xad xarinaa ilaa aadama min xablu te ñëwee wax min xabli waaye fa nasiya dafa fàtte kóllëre ga la fàtte waaye ba mu ko ñamee lam wóor doo woon dafa naaw bu saasa fa badat lahuma sawaatuhuma wa tafiqa yaxsifaani alayhima min waraqil janna dafa laal garab bi rek daa def yaramu nen ci saasa yére yi mu soloon xotteeku mu def yaramu nen suñu borom boobu loolu la ko lënkalee xam nga suñu borom moom bu lay tere ni mu koy misaale day mel ni ku lay lënkalee lan lay tere nga xam ne boo ko defee rek yaa ngi yëg ni dañ ne ma fi ne boo weddee ngëm soo ko weddee bu la neexee ak bu la naqaree la ngay jëfoon yàqu wa man yakfur bil iman faqad habita amaluhu wa huwa fil aaxirati minal xaasiriin ngëm moom soo ko weddee rek moom médicament bi faj boobu méttee yam naan nga ko bu la neexee ak mu naqar la sa bopp day wér mu neex la ak mu naqar la sa bopp day wér léegi nag suñu borom day faral di waxee noonu lu bëree bëri ci téere bi ndax li may wax mënumaa génn téere bi ndax téere bi rek ngeen la ñu sukkandikoo te kenn moomu ko ni ñu mën a farloo ba xam li ci yàlla tënk ci biir nëpp ko ci gaa yi génne ko gaa yi jàmbaar lañ de Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra la kenn xamul nu ñeene def ndax lam ne waxoon ci téere ba sama nijaay bindoon sëñ Masamba Jaay wax yi sëñ Moroom Laay ko bind de mu ne Cheikh Ibra ni Masamba Jaay wax yi mu ne Faal mu ne ko ab liir xanaa bu nekkee ci biirum ndeyam foofa am réew ma mu ne waaw Faal mu ne ko xanaa bu gënee àdduna mu gën faa yaa mu ne ko waaw mu ne ko ku ñu tudd di ma tudd maag sëñ Bamba ni àdduna ëpp biir la nga ëpp loolu nag koo ci génn rek yaa ñu génne yow waaye li mu wax moom lu leer naññi la mango yoonam yi moom yoon la woo xam ni wala ngir la moo xam ni kenn mënu koo xam ku dul moom ndax bare na ay kuréel yu téere yu tudd wax naa ko bëgg démb rek suñ ndaje mi bi sëñ bi nee waxiila in hadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa naari wa kaabadal waral jawa wal xumma naada munaadin ayna ahlul xidma kon cheikh bi ci boppam mooy li ma doon wax léegi moo ni Sëriñ Tuubaa waxal nit ñi dëgg ñu dégg ma wan leen dëgg ñu gis ndax Sénégal ñu gàtt àlluwa lañ loolu seen daa ko de moo tax ne ko ñu suufee li xibaadul xulóomiya mooy jaamu yàlla gi nga xam ni ci xam-xam dong lay tegee te yëkkati xibaadul xidmatiya ndax xibaadul xulóomiya moo taxoon sëñ bi yor daara ji te bi mu waxee li mu wax dañ ko weddi te yàlla bi muy indi xidma wala bi muy indi jàng daa fekk daara joo xam daa amu fa mu ñëw ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di nabiyul ummi yi nga xam ne mënut a bind mënut a liir
wa maa kunta tatlu min kitaabi bi kitaabi nga xam ne nii wala taxutuhu bi yaminika kon idan lartaabal mubtiluun ndax bu doon mën ngaa bind wala mën nga jàng soo waxee ñu ne aw waykat la waaye daa fekk koo xam ne xamul dara mënut a bind mënut a liir yàlla wàcc ci moom ndax bu fekkoon suñu borom bëggu doone boppam fii ci kaw suuf kon du yebal kenn waaye yàlla moo ne damaa bëgg ci suuf ku ma fa représenté moo wax loolu moo ne inni jaahilun fil ardi xalifa yàlla moo wax loolu te pourtant ba mu bëggee bind luñ xamul malaayka yi ñoo ne ko ataj'alu fiiha man yufsidu fiiha wa yasfiku dimaa siñ sew naa damay conférence loolu te man duma conférence waaw waaye lii nag ab cérémonie la li ma ci wax nii day war a ne Cheikh Ibrahima moom bis bi mu jël lépp joxaat ko Cheikh Ibrahima moo tax mu jox ma ci li ma ci jox waaye lu mën a xew rek li mu def nii moom yombul sëñ bi dëkk bi waa dëkk bi wuy si nañ la loolu moom waxuma ko dama ko gis waaye nag sunu borom mooy defee noonu waxtu wu ne gis nga nit saa yoo déggee ñu ni diw baax na ñu ne ndax bokk yaa ko wax waruñoo wax loolu de dañu war a wax ndax bokk yaa nga fa buñ ne diw baax na waruñoo wax ndax bokk yaa ko wax dañoo war a wax ndax bokk yaa nga fa ndax bokk yi nenañ fi ba mën a baax ndax ñi fi baax doon baax ñëpp seeni bokk leen te moo leen teg liñ nekk waaye waa Taïba ñoom mel na ne bokkuñ ci xam nga Yuusuf alayhi salaam dafa tëdd ba guddi mu gént xëy ci guddi gi mu yeewu ci guddi gi di ko nekk li bàyyi ci guddi gi mbokk yi dégg ko mu naan inni ra'aytu ahada hasara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin mu dégg baay bi naa ko la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fa yakidu laka kaydan inna shaytana lil insan haduwwun mubin te yow wa kathalika yajtabika rabbuka wa yu'allimuka min ta'wil al ahadith wa yutimmu ni'matahu alayka kooku bokk yaa nga fa kon bu ñuy nit baax na dañoo wax ndax bokk yaa nga fa suñu borom sànni leen Yuusufa ñu gaaw mu leen sànni ay definam ñuy gaaw mu ne ba mat 40 ans ñu jël ko sànni ko ci teen ba suñu borom fekk fa di ko wétali boole koo picc mu weex tal ak malaaka ma koy wétali xanaa kooku yàlla moo ko tëbb nga ne lam kon ku wéet rek yàlla la wéetali wut waaye ku yàlla wéetali doo wéet waaye yow yàlla daf la wéetali ci say bokk kon yéen waa dëkk bii di Taïba Mbaye war ngeen a gën a jàpp ndax Cheikh Ibra jëmmam la jël jox leen ci jëmmam la jël jox leen soxna si fi jógee dem ko sëñ Abdourahim Fall mu Cheikh Modou Soir mënoon na faa ne du fa am lii mënoon na faa ne am fa lii te du mel nii daraballahu masalan lillazina amanu imra'ata Nuh wa imra'ata Lut ñoom kaanata taxta abdayni min ibadina salihayni nga ne ñoom kaanata waaw ñoom kaanata taxta abdayni min ibadina salihayni waaye fa xaanataahuma falam yuxniyaa ni la woon waaye lan nga dagg noonu ya téere bi lépp noonu la li may wax jàngkat yi xam nañ ko mu ni leen waxii la du xolaan naara mahat daaxili loolu dafa may neex gis nga tasniya wala musanna bu waree rafa doo fa def maas ko lon ko de kon suñu borom du ni xaala rajulaani pourtant dafa rafa waaye gis nga alif la rafaaye min alladina yaxaafuuna an'ama allahu alayhim adxulu alayhimul baab fa izaa daxaltumuuhu fa innakum xaalibuun wa ala llahi fatawakkalu in kuntum mu'minin xaaloo yaa Muusaa inna fiha xawman jabbaariin wa innaa lan nadxulaha abadan maa daamu fiha fadhhab anta wa rabbuka fa qaatilaa innaa haahunaa qaa'iduun mayes na ko woon topp noonu ba tiirib jeex
ci barke Cheikh Ibra waa tay ba mbay man yéen laa wax de fii wax ci nag ñun waa Touba ñu ngi waale ci biir def defu yàlla kenn du ko bañ kenn du ko bañ de ndax saa bu tëralee nga bañ daf lay tëral jàll la yuriduuna an yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim day na bëgg a fay leeru yàlla ci seen i làmb seen i gémmiñ mënut a ne sëñ bi fi ma làmb bi di ko ëff ba jant bi fay du fay ci contact lañ ko liggéey wala ak prise da nga koy roppi rek mu fay moo tax suñu borom gis nga ni mu waxee ni mu méttee yuriduuna an yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim waaye wa yaaba llaahu illaa an yutimma nuurahu walaw karihal kaafiruun walaw karihal mushrikuun kon def defu yàlla ndeke moom la ñuy bokkaale waaye du nit ci nit la ñuy bokkaale yàlla ci nit déedéet mbir yi demewul noonu moo tax ma leen di gën a ñaax mbir bu dee ku ca jàpp mu dem ku ca jàpp mu dem jàpp ci nga dese sag bi mu mel ni yaa koy doxal te doxaloo ko loolu mooy sag bi waaye ñi suñu borom yónni woon ñëpp def ci ñoom ngëneel ñu koy jéem a weddi jéem nañ ko ba tàyyi di sottiwu moo tax yàlla wax ni wa ya'ballaahu illaa an yutimma nuurahu walaw karihal mushrikuun aw walaw karihal kaafiruun kaafiruun mooy weddi njëkk rek ku weddi njëkk rek dugg nga ci kaafir moo tax ma leen di gën a ñaax di ñaaxaat suñu bopp ñu bennoo te xam naa ne suñu Seex naa boo waxee ak boo waxul sa xol sedd na fa fos ndax damaa waxoon ni kéefër xajul ci nit ci xol la xaj waaye xajul ci nit moo tax Sëñ Tuubaa ni alxalbu kal malaki fil ahdaa mahma tamit yamin maha iqtidaa xol mooy buuru cër yi saa yu xol bi jengee rek cër yi jeng ànd ak sàkku la xol bay sàkk moo tax ki jëlul paaka jàkkaarloog nit ñi moom nekk ko bàcc mu dee bi lay loolu jëmm ji def ko jëmm mënul loolu kooku xol baa ko doon kon nañ gën a yaatal suñu xol te gën a bennoo gën a bëggante parce que loolu doo mooy liggéey bi nag dara des ci kon sëñ bi fii laay wàcce sama kàddu ba déwén insha Allah bi ñu teewee ko ay déwén yu bëree bëri nag ci barke Serigne Touba Cheikh Ibra ndax ñun Cheikh Ibra dong lañ am nag moom lañuy tiitaroo mooy waaja amuñ keneen bëgguñ leneen kenn defee gisuñ leneen damaa naroon na leeral tënk yi ma tënkoon ci biir ba doon leeral ak ihraabu ak taqdir yi bëgg laa xamal ni fa nga war a dem fekk masculon boo demee leneen ngay fekk kooku mooy ñu loolu ma tax leer li Serigne Touba def ci nit ñu topp ko Sëñ Blaat Mbàkke nee na def ko julli ñaari rakka moo ko gën a jeex dëgg la te nee na li muy def ci nit ñu topp ko su ko defoon ci garab ñu wër ko dëkk fa duñ fa jóg dégg nga Serigne Touba créé ay Cheikh Ibra wala créé ay jëmmam mu ay Serigne Touba moom yonent bi mu bay lay dina 6300 bay dem yoon suñu borom doo ko avancé bande bi won ko mu njub jamono gis ko sa kay say xeet wi ñoog bani Israël rek ñoo yem fa la ñu mujj nee na mu jooy ba danga koñ fasloo fi sikki bi jërëjëf gaa yi laaj ko mu wax leen lii nes tuuti Seydina Jibril dikk ni ko Tuubaa liman balaxa mi atar rabiha ba'da alf texe ñeel na gàddaay gi bu demee ba am ñeenti téeméer junne ak ñeenti téeméer ku ko fekkee texe nga ngir ka nga jamonoon teel ma dagg ci sama jëmm boole koog yow mu ñëw jàppale ci liggéey bi yonent bi daal di bég ba ree waaw damma yéen jànkat lay wax waxuma damma de deret damma la wax xayaat yi kon ku wax loolu
sëñ bi bu leen ko teg borom xam-xam rek de bu jëfee xam-xamam fadlul xusuusiya la moom Sëriñ Tuubaa bàyyi leen jàmbur de du seen morom du seen mappandoo waaw dégg nga yooyu sëñ mën nga ko topp ba mën nga ko topp ba déwén te du jeex li ñuy am waxtu wu ne ñu war ko di ko gën a feeñal di gën a sant suñu borom wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu